volonté qui se sont spontanément présentés à l'hôpital pour apporter leur soutien. maa ngi rafetlu ñi nga xamante ni dañuy daal di def ay déplacement ngir indi seeni solidarité l'accident bi lee kat wane na ni faw mu am ay changement ci doxalin yi ndaxte kat mënuñu wéy ci lii ay nit di ñàkk seeni bakkan ci yenn anam yi te dinañ ci jël ay mesures ñàkk nañu ndaw yu bari ci bile accident. incha allah suba rek premier ministre bi dina amal conseil interministériel te ñu bëri dinañu bokk ci boobu lay conseil chauffeurs yi assureurs yi waaye itam service technique yi service de sécurité yi dinañ ci bokk ngir ñu mën a jël ay décisions yu mucc ayib te loolu tam dinañu permettre ñu mën a xool nan la ñuy délivrer ay permis de conduire visite technique yi contrôle yi waaye itam ak horaire de transport yi loolu lépp dinañ ko càmbar bu baax a baax ngir ñu mën a jël situation bi lee une bonne fois pour toutes ndaxte kat buñ ko deful mën nañu dundaat li ni mel ay pneu yu màgget oto yu màgget càggante ci wàllum sécurité oto yi faw mu jeex ci suñu réew. En violation des normes de sécurité doit cesser dans notre pays. ginnaaw accident de circulation bi ñu nemmeeku fale ci 6 kilo ci région bu Kaffrine te fanweer ak juróom-ñeenti nit daal di ñàkk seeni bakkan daanaka tiis ak nakar moo daal di dal askanu Sénégal rawatina transporteurs yi témoignage de solidarité yi daanaka benn la. jaale sa peuple sénégalais bi yëpp jaale famille victimes yi jaale bépp sénégalais parce que sénégalais boo gis te bu fa xamul kenn am na xam mbokk wala am na xarit bu fa am xam kenn donc di profité di jaale ñëpp ñaan yàlla xare aljanna ñu gaañu blessé yàlla may leen tawfeex ak wér-gu-yaram ñu jégal donc. ci noonu njiitu réew mi di Macky Sall daal di amal benn tukki nemmeeku ci bërëbu l'accident yi moom moomee kat di xamal ni kat faw mu am ay coppite ci wàllum transport. te dawalkat yi di rafetlu yooyu lay dogal. ci proposition bi nga xam ne mooy liggéeyu dawal oto guddi moom bu dee experts yi gis nañ ne loolu moo waral accident yu bëri ànd nañ ci te ñu xalaat ne donc bu dee mën na yokk pour wàññi accident Sénégal donc pourquoi pas loolu mën nañ ci xalaat benn xalaat mooy ñun dañu mës a développer benn idée. Sénégal il faut que ñu mun a détacher ministère du transport ak ministère des infrastructures pour que mu am une véritable politique de transport au Sénégal ndaxte infrastructure seulement dafa diis transport dafa diis donc boo bëggee boole ñaar yi dafay daal di compliqué loolu la ñu mën a déterminer jëlee actes yu bëri pour mën a topp au moins secteur de transport. loolu bu ñu ko defoon yaakaar nañ ne ci acte yu tàng donc loolu mun na nekk première solution bu ko defee acte yëpp toog ak ministère mun na waxtaan. askanu Sénégal daanaka week-end bu naqadi la ñuy dund moo waral président Sall daal di décréter ñetti fan de deuil national li ko dalee altine ba alarba ñu bëri di dut baaxam état wu tali comportement chauffeur yi. waaye itam ak magetaay yenn oto yi daanaka at bu nekk fii ci Sénégal lu toll juróom-ñaar téeméer nit mooy décédé ci wàllum accident de circulation yi te jileekat président Macky Sall daal di oote benn conseil interministériel ngir indi ci ay solution gendarmerie rapport bi muy def ci lay wane li xew ak li tax mu xew ndagam oto yi normal lañu ak normalul mais danañu amal njëriñ parce que njëriñ bi ñuy amal état bi mooy état bi dana jël ay mesures yu bees pour chauffeur yi dawal ci axe boobu ñu gën ko xool parce que axe boobu dafa am nature bu grave bu nit ñi defal attention waa Guinée fa la ñuy jaar waa Mali waa Gambie bu ñu génnee ci axe bi ñiy dem à droite jëm Mali fa la ñuy jaar ñiy dem à gauche jëm si Dakar fa la ñuy jaar nga boole ko suñu circulation te ñun foofu dañ fa am ñaari axe dañu am axe Dakar Mbour Fatick ñëw Kaolack am beneen axe buy jaar Xombol Bambey Diourbel Gossas Bac Samba Dior dugaat foofu donc le flux est très intense ak ñuy jóge Touba de telle sorte que axe yooyu ñi fay jaar waruñoo mën a doubler tout le temps mais xam nga chauffeur moom bu yàkkamtee day doubler parce que doubler foofu dafa jafe ci yoon yooyu pour nga doubler fa dafa jafe te chauffeur dañuy yàkkamte dañuy njëkkante affaire rang donc loolu yëpp ay axe yoo xam ne la day permettre les gens ñu joxal leen ordre pour ñu leen di contrôler guddi ak bëccëg
parce que contrôle boobu syndicat yi doon kaas loolu aussi day indi lii lay indi parce que présidence gendarmerie yi contrôle dañ daan kaas naan gendarmerie dañuy solal chauffeur yi ci yoon yi tracasserie policière ak policiers yi ba mujj ñu leen di allégé pour may leen responsabilité nee nañ ñu gën a gaaw mën a gaaw a yegg loolu dañ leen ko defaloon mais tey nag yoon daf nañu ne ñun yoon may na état bi raison parce que ñi daan kaas naan gendarmerie policier dañuy sonal nit ñi tey gis nañ dëkk boo xam ne mbedd yi baax nañ lépp baax na ba pare gis nga ay nit dawal guddi duñu noppalu dawal oto yi tout temps duñu respecté code de la route bi ba def frontal kenn waxu fi ne mbedd mi dafa am pax wala mu dagg non dañoo def fii frontal pneu yi toj c'est évident parce que oto aussi mën ta def 3 fois Vélingara Dakar. ki tëral dund ak dem nag lu ko neex mu def ci jaamam yi sëñ Babacar nag wax ma ni naa ko wuutu njaboot gi wuutu mbokki jullit yëpp ci li nga xam ni dal na leen ci nattu bu yàlla indi te moo di sunu mbokk yoo xam dañuy def accident fële ca dëkk ba fële ca Kaffrine waaye loolu yëpp dañuy wax ni taaddadatil asbaabu waaye wal mawtu waaxidu sabab yi moo bari rek waaye dem bu jotee rek il faut que dem am loolu nag machiatullahi subhanahu wa taala la sëñ Babacar na di ci jaale nag mbokki jullit yëpp rawatina mbokki ñi nga xam ne ñoo dem mu wuutu ci rakkam wuutu ci xalifa yëpp wuutu ci jullit yëpp pour tàggee ne leen ñooñu ñu nga faatoo ca boori Kaffrine di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mi leen jël te bindoon leen yàlla na leen yàlla teeroo yërmande lu ñu mën ci moytu ak daw ndànk ni ko boor ga daan waxee rek bu ne yàng nga ni yoll waaye bu ne tàcc nga ni tekk waaw ndax mbir yi fa tabarakallahu buñ ci dalee def niñ ko waree rek ci dal di bàyyi xel ni ay nit la ñuy dajeel ay bàyyi ma sax dañuy dajeeg moom ci mbedd mi noonu ñuy dajeeg bàyyi ma waru ñoo dal ci kawam rawatina nag lu demee ni ki nit waaye loolu yëpp yàkkamti àdduna rek koy def bu ko defee nag sëriñ bi daal mu ngi ñaan bépp safoor ak képp koo xam ne kii rek yor nga luy daw nga tee ci di ci def ndànk ci biir ak ci biti ba nga xam ni lu ci bare bari danañ ci mën a mucc waaw nag moytu nag moom la yàlla diggale ñu moytu bu baax a baax waaye kenn du ñëw ba ci biiri nit di fa daw xel yoo xam ni yi fa tabarakallahu kon daal ñu ngi ñaanaat safoor yëpp di leen digal ni yàlla wax rek bu ne tàcc daal nga ni tekk bu ne yàng nga ni yoll loolu moo gën ndax it bakkan dafa di lu foor